Le Pro Home Studio. Wizzy Kanala lu fees feete kaw dafay tokk game fu mën a dem damay bokk jàpp sa MC di ko nokk ba fi laajte ko fi tane boy du ma bokk meeku dàkk rap boy man ngay topp flow mi dàkk la rap ëpp la flow ni you know me maa ngi ci kaw foog seen taw ba muy daw maa fiy caat ku fi yar taat dinaa ko taat balu gat tàndar ko par gat li may def maa ko fi dàkk boy sa père sax du ko tudde innocent du dugg jel na biggi tokk pour muy leer wax ma ci yéen ku ñeme ñàkk mag yow du concurrence te du competition werante xuuxante ki tubay bokku ñok tubaab bi siggil ndigaale sa ruubi franc-maçon bu ñuul bi mënoo leer bi nënd man la Wizzy King bi I don't give a fuck dama gis ñoom garab bu am kër noo def dafay feer aw ma jotu mbaw ndaxte du ma fekk ba wax la I don't give a fuck dama gis ñoom garab bu am kër noo def dafay feer aw ma jotu mbaw ndaxte du ma fekk ba wax la lu si sama yoon ci gologu puudaru damay rap dox di njàpp laajal buuba nduur soxla wu ma kuur ndaxte fii de maa fi buur ferme tàggal pétas bu ma classe sama classe ndax aw ma benn tas boy danga dis may ass bu ni blood yaay xaar I'm sorry I'm late mooy jiira taar duma ne maa fi dàkk rap ndax damay soog a door saabu du foot boppam foog disque d'or gili paw wax dama ko tële mu ne rap maa ngi koy caw la vie si belle këf sa gel fleur te ni ndoxu si belle I don't give a fuck dama gis ñoom garab bu am kër noo def dafay feer aw ma jotu mbaw ndaxte du ma fekk ba wax la I don't give a fuck dama gis ñoom garab bu am kër noo def dafay feer aw ma jotu mbaw ndaxte du ma fekk ba wax la rap du succès man dundu la borom xel yu baax yi laay waxal xam ngeen bu baax maa ni nga jonju la thanks for Prince Willy Kandra Pispa Lova Dawda Ba miel mooy bomb Togoro bro Ibrahima what's up Le Pro Home Studio.